bisimilah l'observateur la ñuy njëkkee. am nataalam sax moo fa nekk moom Cheikh Tidiane Dièye jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndox meek assainissement coow li nga xam si moo dox digganteem ak Cheikh Dieng mi nga xam ñetti weer la def ci boppu ONAS ñu jëlee ko fa l'observateur ne jubal jubbanti gi li nga xam si moo ci am ne jafe-jafe njëkk xëy di ko càmbar ak werante bi leneen loo xam si itam yéen kaay Groupe Futurs Médias bi xëy na dina ko wax moo di accident yi ak nag jafe-jafe yi nga xam si am na ci kaw tali beeg ñi ci ñàkk seen bakkan bi ci mujjee xawee ca Koumpentoum ca boori Tambacounda. daaray Kocc téléfilm l'observateur xëy na di ci wax ak daanaka ñi ci nekk ak fi mu toll nii bëgg a dajaloo waat ba gën a toogaat ci kaw chaîne bi wàllu làmb ñoom Tyson Moustapha Gueye ak Yékini ak ñi nga xam si ñoo leen wuutu fi mu toll nii lan mooy seen taxawaay loolu l'observateur xëy na fësal ko ci xëtam Libération yéen kaay moom li ko yitteel moo di coowul aide à la presse beeg koppar googee nga xam si nag diggante 2022 2023 journal bi kon xëy na def ci ab gëstu lii quotidien dellusiwaat ci ONAS ak port nee na ñaari kër yi liggéeyukaay yooyu ay léexoor lañ fa daal di tudd nekk nag loo xam si gàkk-gàkk la doon xaat ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye juróomi weer ci bi ñu toogee ci nguur geeg léegi lii quotidien moo ko bind ci aw xëtam Source A dellusiwaat ci ki nga xam si moo di Mary Teuw Niane ak tukki boo xam si nag da ko bëggoon a amal ca Arabie Saoudite ak la fa am nay lënt-lënt accident yi fukk ak juróom-ñetti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci diirub ñetti fan képp loolu itam Source A xëy na di ko càmbar ba ni diggante Diourbel Fatick Koumpentoum ak Mboro la daal di amee Le Soleil national ne moo tax ba nguur gi fi mu toll nag gën naa teengal dogal yi nga xam si jël na ko ci accident yi. journal L'Info moom wàllu politique moo ko yitteel ak PS parti socialiste ca bopp Aminata Mbengue Ndiaye fi mu toll nii nag dañoo bëgg defarwaat ngir xool lan mooy gën a nekkal dëgëral seen taxawaay gannaaw seen ànd ak benn bokk yaakaar diiru fukki at ak ñaar bés bi le jour dellusiwaat ci Ousmane Sonko ni mu bëgg a dribbler gars yi ba du mën a def déclaration politique générale am loolu journal bés bi moo ko bind réew mi quotidien moom ci accident yi la taxawaat ne fukki doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci weekend bi yéen kaay bi ne kon tali bi ba tey doomu aadama yaa ngi wéy di ci ñàkk seen bakkan journal L'As daal di delsi ci daan yi nga xam si nag El Malick Ndiaye mi ñu dénk dem beek dikk bi mi ngi koy waajal Sud du Quotidien ne accident yi ba tey jeexagul série noire la bind ci yow xatam ne mooy wéy di am ba tey ci kaw tali yi Les Échos yéen kaay dellusiwaat ci aéroport international Léopold Sédar Senghor ak benn syndicat boo xam ni ma ngi fay daal di yëglu ne nag ak léexoor ci wàllu koppar am na fa wax na itam ci institut pour la transparence des pêches wàllu napp gi ak Sénégal ak na mu ca delloo gannaaw Vox Populi dellusiwaat ci kaw tali bi nee na fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci diirub ñeenti fan Walf Quotidien ne wàllu guerre ak conflit d'intérêt tax na ba projet bi ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko tàmbali naa am ay gàkk-gàkk enquête yéen kaay dellusiwaat nag ci wàllu jafe-jafe ci yëkkati kàddu jógee ca palais ba ak li ci am ne lënt loolee enquête moo ci def enquête ba becc ko ci aw xëtam Le Quotidien yéen kaay li ko yitteel moo di contrat bi ñu dog diggante Sénégal ak Aquapower di lu jële ndoxu géej gi ba mën koo soppar ñu jëfandikoo ko la ca am ne jafe-jafe itam yéen kaay bi lay di Le Quotidien loolu moo ko yitteel ba mu bind ko ci aw xëtam Tribune yéen kaay dellusiwaat ci économie bi rawatina nag ca port ak li nga xam si am na fa ne coow ci jamonoy màggal gi loolee yéen kaay des médias bi kon moom la xëy di càmbar daal di koy becc ci aw xëtam wax na itam loo xam si moo yitteel la accident yi daaneele kon Babacar ak journal Record yéen kaay pour Groupe Futurs Médias bi dellusiwaat ci coupe africaine des clubs premier tour aller bi ak naka taxawaay bi nga xam si Teungueth FC ak Jaraaf nar nañ ko cee am Babacar.